asalaamaaleykum ñoo ngi leen di ziar yéen waa groupe whatsapp Serigne Abdourahmane Mbacké ñu ñëwaat ak yéen ci naafila fukkeelu guddi ak juróom benn ci weeru koor ñaari rakkaan la rakkaan bu ci nekk nga tari fatiha benn yoon teg ci iza zulzilati fukki yoon sëriñ bi nee na ku ko def incha allahu dees na ko ci bindal tuyaaba ju rëy te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bu nekkoon ci njàqare it yàlla dana ko wàcceel njàqare la te dana ko wattu ci balaa yépp àdduna ak àllaaxira te dees na ko musal ci ak ñàkk te dana dolli am koomam te dana wàccee ci moom yërmaaneem te buy tàbbi aljana ci ña gën ca xeet ba lañ koy boole jërë ngeen jëf mbokk yi seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass centre commercial Borom Khayra di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam